يستمعون القول فيتبعون أحسنه وغفر لي ولكم ولسائر المسلمين آمين. bokki julli di ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu xaq di ñaan sunu borom mi jéggali mboole nu jéggal ci darajay sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi maa ngi fàttali liñ fi daan fàttali te moo di ñuy bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala ci di jëf digleem yi tey moytu tereem yi. naka jekk duñ jóg ci di ko wax saa su ne waaye lu ñu ko mën a wax itam du tax mu doy ndax ni ma koy waxe suñ lépp ci la aju. démb ci julli gi xutba bi imaam ji doon jàng sëriñ bi wax na ca ne wala tatlubu alkarama bi gayri taqwa fa inna alkarama huwa taqwa. bu leen jéem a sàkku mukk tedd nga ak teraanga ci lu dul ak ragal yàlla ndax teraanga dëgg-dëgg mooy nga sax ci li la sa borom digal di ko def lim la tere nga xam ko te di ko sori. kon ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel kenn ku nekk la sa borom sant nga xam ko te di ci jëm sa kem kattan lam la tere li la sa borom sant nga xam ko te di jéem sa kem kattan lim la tere nga xam ko te di ko sori boo bëggee jàmmi adduna ak muccuk àllaaxira. damay wax fii ba tàyyi ne ku bëgg jàmmi adduna ak muccuk àllaaxira foofu dong nga ko mën a wute. foo ko wute fudul foofu doo ko fa fekk te da ngay sonal sa bopp. ñuy sant sunu borom subhanahu wa taala ci bim ñu mayee ñu fekke bisub tabaski bi te bokk ci ñi ko fekke woon daaw mu may ñu fekke waat ko ren. donc ko ciy sant te di ko ñaan mu mayaat ñu fekke waat ko yeneen at yu bari. di ñaanalit ñi nga xam ne nëgë ni daaw fekkoon na leen fi te ren ji fekk na leen ñu wuy ji seen borom yàlla defal leen jéggal te defal leen yërmaande. di ci ndokkeel mboolem jullit ñëpp ñi teew fii ak ñi fi teewut di ñaan suñ borom mu boole nu nangul di ñaan suñ borom it mu defal ñu ndimbal ak tawfiq waxtu wu nekk lu ñu sax ci àdduna lu mu yàgg-yàgg nanu may ñu mën a sax ci li nga xam ne mooy tax ñu am gërëmam moom sunu borom subhanahu wa taala. di ci fàttali rek ne ñun doomu aadama dañoo baaxoo bu aw xew di jublu si ñu di ko séentu bu agsee ñu def ca lañ cey def te di ko bégee waaye dañuy fàtte ne saa bu bis ñëwee ba dellu siwaat xaaj bu rëy rëy manqué na ci li ñu waroon a dund ci kaw suuf. ñun ñi fekke woon tabaski daaw te fekke waat ko ren lu ëpp 300 bis ak lu topp manqué na ci li ñu waroon a dund ci kaw suuf. loolu nag liñ ci war a jànge mooy bis yi moom mi ngi dem ñi ngi gën a jege waxtu wi ñuy génn àdduna sunu dund mi ngi gën di wàññiku te jant bi moom saa bu xëyee fi ñu ko jaar loo lay jaar li mu war a dox lay dox du taxaw di nit kenn. ku am loo war a def ci ab jant te defoo ko jant ba moom du taxaw di la nekk day dem te jant bi lu mu dox lu mu néew néew ci ay seconde wala minute wala waxtu na nga yëg ne am na lu wàññiku ci diir bi nga waroon a nekk ci kaw suuf. loolu ñu war ñoo yóbbee waxtu wu ne ñu sax ci di ko jéem a dundal sunu kem kattan ci loo xam ne danañu jariñ fi ci sunu diine danañu jariñ itam ci sunu àdduna. kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax te xam ne waxtu noonu ko sëriñ bi mag bi waxee mooy li gën a cher ci dundu doomu aadama ndax bu ñuy wax ak dund mooy rek diir bi nga xam ne moom lay nekk ci kaw suuf. li ci gën a cher kon mooy waxtu yooyu di jàll waxtu nit ki mën na cee fàggu lu ne ci aw yiw waaye bu ko sàgganee itam mën na ko jural ay jafe-jafe ak i mettit bu ëllëgee. comme ni ko sëriñ bi waxee genn noyyi goo noyyi te fekkut ngay jaamu yàlla mën na laa jural ay mettit ak i jafe-jafe bu ëllëgee. kuy noyyi te fekk nag la muy def neexut yàlla perte la koy jural fii ci àdduna ak ci àllaaxira yàlla ci yàlla musal. kon bu tabaski ñëwee ba jàll nañ ci bàyyi xel ne
xaaj bu rëy manqué na ci luñ waroon a dund ci ay bés ci kaw suuf. waxtaanu tey wii day doon lu ñu sof ca waxtaan wee jàlloon keroog ba ñu ci doon waxtaane ak nattu ci diggante doomu aadama yi ak ñu leen ko suñ borom di tege. waxoon nañ ab nattu nu mu saxe ci alquran ak sunna, waxoon nañ itam li ko tax a jóg te mooy faral nit ki ay bàkkaaram wala yëkkatil ko ay darajaam wala natt ak ngëmam ba xam dëgër na wala déet. ñu jëloon sunu maam Ibrahima ma nga xam ne moo waraloon xew-xew bii mu doonoon misaal mi wala modèle bi nga xam ne moom lañ doon joxe ci koo xam ne tegoo woon na ay natt yu bari. niñ ko waxee woon keroog bokk na ci nattoom yi gën a fés gàddaay gim gàddaayoon génn fam dëkk dem ak sawara wuñ ko tàbbaloon ak bàyyiloo gi ko boroomam bàyyiloo woon soxnaam ak doomam ju ndaw ci àll boo xam ne dara nekku fa, ndox amu fa, garab amu fa, kenn nekku fa. ak nag rendiloo gi mu ko rendiloo woon doomam ji. kon yooyu yëpp di ay natt yoo xam ne sunu maam Ibrahima jaar na ci keroog ci ajuma jee weesu waxtaane woon nañ ko. waaye nattu ya la muy bari bari ak la muy rëy rëy teewut bu ci nekk nañ ko waxee woon keroog la ca war ci ak ngëm yàlla ak ku dëgër ak féeteeg yàlla daf koo def ba mat sëkk boroomam seereel ko ne wa Ibrahima alladi waffa, Ibrahima mi nga xam ne moom matal na la mu war a matal lépp. waxoon nañ itam fay gi nga xam ne moom la ko boroomam fay bi mu ko tegee nattu yu diis yooyu te mu tegoo ko lam laaj ci ak muñ mu def ko lam ko ca fayee waxoon nañ ko keroog waxoon nañ ko ay keroog ci ajuma jee weesu mooy ginnaaw bi mu doonee ab yonent ba noppi yàlla daf ko ca fayee mu doon ab xaritam niñ ko waxee woon keroog wattaxada allahu ibrahima xalila. waaye yàlla yemut ci loolu def ko muy imaami nit ñi inni jaa'iluka linnaasi imaama. kon bu ñu jàngee aaya boobu muy wa id ibtala ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qaala inni jaa'iluka linnaasi imaama qaala wa min dhurriyati qaala laa yanaalu ahdiya adh-dhaalimiin. suñ boroom wax ne moo nattu Ibrahima ci ay nattu yim ko teg mu matal leen nam ko war a matale boromam fay ko ca ne ko danaa la def ngay imaami nit ñi, ngay njiitul nit ñi. sunu maam Ibrahima daal di koy wax ne ko wa min durriyati, mbaa kon samay sët dañuy bokkaale ci loolu wala boog maa ngi lay ñaan samay sët bokkaale ci loolu. suñ boroom ne ko laa yanaalu ahdi az-zaalimiin, man kat sama mbir duma ko jox kuy tooñ. buñ njëkkee xool li sunu maam Aadama wax sunu maam Ibrahim bi ko boromam ne ko def naa la ngay imaami nit ñi mu ne ko xoole wa min durriyati, mbaa kon samay sët imaama gi day jàll ba ci ñoom. foofu dañ fi gise ne lii baaxoo dal doomu aadama dal na sunu maam Ibrahima moom foofu. doomu aadama yàlla dafa bokk ci lim ko bindaale muy lu mu am ci teraanga ci lu baax bu soñoon day law ba ci ay sëtam ak i sëtaatam. loolu bindu yàlla la bu mu bindaale doomu aadama lu mu am ci lu baax ci teraanga bu soñoon day law ba ci ay sëtam ak i sëtaatam. bokk na ci ba tey li nga xam ne yàlla daf ko bindaale doomu aadama muy daanaka nag doylu jafe na ko lool. lu mu am rek dana séentu wala dana wut lu ëpp loola. bi sunu borom ne Ibrahima danaa la def ngay imaami nit ñi mu ne ko kon baa kon samay sët ci la ñuy bokk. loolu day wane ne kon moom bu sañoon imaama gi jàll ba ci ay sëtam ak i sëtaatam. li ma wax léegi ne bu ku yàlla jox dara day séentu la ko gën a bari loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam firndeel na ko wala day wut la ko gën a bari. yonent bi daa wax ne doomu aadama bu amoon ñaari xur ci alal dana jéem a dem wuti wu ko ñetteel. law kaana libni aadama waadiyaani min maal labtaga lahuma thalitha. loolu di wane
ne rek doomu aadama doy lu yomb ko lu mu am ci alal lu mu bari bari dana jéem a wut lu mu ci dolli te loolu bu dee ci wàllu adduna ci am ak yu mel nanu xadiis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam firnde la ci bii ma wax léegi ne doomu aadama bu amoon ñaari xur ci alal dana de jéem a dem wuti wu ko ñetteel waaye bu dee ci wàllu diini itam noonu la demee gaa yu baax yi ku ci yàlla jox cër day mel ne day fàtte boobu bëgg ba ca kanamam mën nañ cee jël misaal Seydina Muusa alayhi salaam mi nga xam ne yàlla may na ko wax ak moom muy dégg te dafa mel ne ci jaam ñi moom mel ni moom moo ko ci am yàlla naa ko laa ilaha illa innani ana allahu laa ilaha illa ana faabudni man la yàlla maay wax ak yow inni ana allahu rabbul alamin innahu ana allahu alazizu alhakim alquran nettali na ko yàlla di wax ak moom muy dégg maa ko maay yàlla moo ne teewut de bëgg na lu ko ëpp ndax nee na woon boromam rabbi arini anzur ilayka comme may nga ma nga wax ma dégg dama bëgg nag nga may ma gis la yàlla ne ko lan tarani gis ma ci kaw ci àdduna moom mënta ne kenn du ma gis ci àdduna ëllëg bu ñu demee yawmal xiyaam bañ tàbbi àjjana daanu gis sunu borom wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naadira boobaa moom daañu ko gis waaye fii ci àdduna moom lim ci saxal mooy laa tudrikuhu l absaaru wa huwa yudriku l absaara wa huwa allatifu alxabir fii moom kenn du ko fi teg bët ci àdduna waaye wax Muusaa ne ko danaa la wan dara xoolal montagne bee danaa fa wàcc bu ma fa wàccee boo gisee ne montagne bi deful dara rek bay ba nga xam ne danga ma mën a gis fa lamma tajalla rabbuhu liljabali jaalahu dakkan wa xarra Muusaa sa'iqa ba boromam feeñee ca montagne ba dafa mokk def pënd Seydina Muusaa dafa daanu xëm ba mu demee ba xiqiliku nag qaala subhaanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muminin loolu day tegtale ne nit moom ba ci nit yàlla yi ku ci yàlla jox bii cër mën naa wut ba ko gën a kawe sunu maam Ibrahima mii ñuy waxtaane yàlla nee na ko yaay sama xarit yàlla nee na ko yow yaay njiitul nit ñi ma ne teewul ma nga naan ko de arinii kayfa tuhyil mawtaa daa bëgg nga wan ma nooy dekkale ñi faatu boroom ne ko ndax dangaa gëmut qaala awalam tuumin qaala balaa walakin liyatma'inna qalbi gëm naa waaye boo ma ko wanee day tax sama xel gën a dal boroomam ne ko jàppal ñeenti picc daggte leen montagne bu ne nga teg fa wenn picc nga teg fa ay daggit dem taxaw fee woo leen ñoom ñëpp danañ ñëw wuy si la mu def noonu jël ay picc rey leen daggte leen teg fee dem taxaw fenn woo leen daggit yépp di booloo ba doonaat picc ñu fekk ko fi mu ne naam boromam wan na ko mu gis waaye nag sirru ba secret ba tax ba mu leen woowee ñu ñëw moom waxu ko taddu ko wax sëñ Musaa Ka daa wax ne loo xejji buur bi laq lay yëf yàlla moom loo ko jege-jege dana am loo xam ne du la ko wan mukk moom kon foofu dañ ciy gisee ne li doomu aadama baaxoo ci bu amee teraanga bëgg mu jàll ba ci ay sëtam moo feeñ ci sunu maam Ibrahima mii moo tax bi ko yàlla ne def naa la ngay imaam yi nit ñi mu ne ko wa min zurriyati ak samay sëtit nañ ci bokk la ko yàlla tontu mooy laa yanaalu ahdi az-zalimin man nag sama mbir sama secret du ma ko jox kuy tooñ loolu day dañ ci dégg ne kon Ibrahima moom sunu maam Ibrahima dana ci dégg ne ay sëtam dana ci am ñoo xam ne ay tooñkat la ñuy doon te alxuraan yi firndeel na ko alxuraan nee na woon wa baarakna alayhi wa ala isxaaqa wa min zurriyatihima muxsinun wa zalimun li nafsihi mubin ay sëtam moom isxaaqa ay ñuy def lu baax ñu tege ci yoon wa danañ ci am waaye ñu jàdd yoon di tooñ dana ci am te lii firndeel na jox na ko itam alxuraan firndeelaat na ko mooy kon ña cay tooñ da leen caa génne ñi nga xam ne ñoo tege ca yoon wa mu jox leen secret ba muy imaama gi te moo wax ne wa ja'alna fi durriyatihi nubuwata walkitab wa aataynaahu ajrahu fi dunya wa innahu fi laaxirati la min alsalihin kon loolu day tegtale ne nit ku baax
yàgg naa baax lool mbaax gi law ba ci ay sëtam waaye dana ci am ñoo xam ne nag danañ génn moom woowa yoon te loolu li ko suñ borom tontu mooy firndeel ne yemut ci sunu maam Ibrahima dong laa yanaalu ahdi az-zalimin man sama mbir du ma ko jox kuy tooñ ak ku mën a doon loolu boo ko wàccee ba ci fii ci réew mi ci ñu baax ñi fi nekk te liggéeyal lislaam ba yàlla jox leen cër yu mag da ngay gis ay benn ci seeni sët ñoo xam ne dañu jàdd yoon wa di def leneen lu bokkut ak li seeni maam nekkoon ñooñu de mën naa am daañu leen taral daañu leen fonk daañu leen teg fañ leen war a teg waaye ñoom ci seen bopp danañ xam ne la seen maam yoroon moom yoruñu ko ndax laa yanaalu ahdi az-zalimin nee na mbiram moom du ko jox koo xam ne day jàdd yoon day tooñ kon loolu liñ ciy gën a dégg rek mooy bu ñu gisee kat ku bokk fu baax foo xam ne mbaax ak taxawu diine ak sàmmu diine rek lañ leen xamee woon bu ci gisee kenn ku génn jaar feneen bu mu tax ñu jàpp ne ñëpp noonu lañ mel waaye ku yàlla jox yenn cër yi ci ay sëtam mën na ca am ñoo xam ne fam jaaroon ba yàlla jox ko loolu ñoom bu ñu fa jaar kon nag bu ñu gisee kenn ku jàdd nañ xam ne kooku moo jàdd waaye fa ku baax ka jaar ba yàlla jox ko lam ko jox dana am ci ay sëtam ñoo xam ne danañ fa jaar ci yàlla dana leen jox loolee te loolu la koy gën a firndeel mooy walladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi iman alxaqna bihim durriyatihim ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla di def li ak ngëm yàlla laaj seeni sët bu ñu leen toppee ca woowa yoon danañ leen yéegal ca maqaam yi seen maam yooyee yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm te def ko ci réew jullit yépp yàlla ñu yàlla barkeela suñu yëngatu yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu mën a nekk